ak yonent bi kër Alhaaji Maalik lan moo fa ne yàlla ak yonent bi kër Cheikh Ibrahima Niass lan moo fa ne yàlla ak yonent bi Touba Cheikh Ahmadou Bamba lan moo fa ne yàlla ak yonent bi Seydina Limaamu lan moo fa ne yàlla ak yonent bi Buur Kunta Njaasaan lan moo fa ne yàlla ak yonent bi waa Canaba lan moo fa ne yàlla ak yonent bi Cheikh Sadibou lan moo fa ne yàlla ak yonent bi li ñuy wax wahabiya lan moo fa ne yàlla ak yonent bi ñi ñuy wax alfalaax lan moo fa ne yàlla ak yonent bi nee na yàlla moom moo bind keneen bind mooy alxaaliqu leneen lépp lu dul moom maxluuq la alxaaliqu wal maxluuq dafa am différence bokkul alxaaliqu na moom la ñuy wéetal kenn waayam moo nekkoon ba nga xam ne dara nekkul li nekk ci biir nekkinam mooy am te li am dana dem ba mu jeex tàkk moom mu des fi ni mu meloon du fi jóg mukk kon na nga xam ne alhamdulilah gannaaw lii lépp nag li mu tudd dara nekku fi lu dul yàlla ak yonent loolu nag yàlla boole ko muy benn kaddu boobu mooy ban mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah yaakaar naa ne kenn mënul dugg lislaam lu dul nga seede ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kon baat boobu moo boole mboolem yi ñu fi tudd yëpp mboolem tariqa yi ñu fi wax yëpp mboolem falaa yi fi nekk yëpp mboolem ibaadu rahman yi fi nekk yëpp la nekk Makka la nekk Medina dara génn laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah فاستجب لنا كما وعدتنا اللهم ألف بين waaw comme ni ma leen ko waxee rek dafa nekk ay kii yu ndaw rek ay yoo xam ne jël nañ ko fa dagg nañ ko ci vidéo yi nga xam ne lañ jëlee foofu bu ci am lu la naqari incha allah dinañ ci ñëw incha allah ñu indi lépp ñu tegal la ko incha allah nga mën koo déglu bu baax a baax parce que enseignement yi nga xam ne wàcc nañ foofu ëpp naa sàggane parce que Al Minbar tamit loolu moo ko tax a jóg Promo Média tamit loolu mooy liggéeyam lépp bi nga xam ne société bi la ak sport bi la ak lépp li nga xam ne xew na ci dëkk bi mais rawatina ci kàddu diine gi wàllu diine ci du ci des gannaaw incha allah ñu profité bi tamit waxaat ne incha allah comme ni nga ko defee woon ci 18 safar bi incha allah dinañ ñëw ci burdu yi dinañ ñëw ci gàmmu gi incha allah def ay plateau spécial ci gàmmu gi incha allah ci spécial burdu yi dinañ ci ñëw ànd ak directeur bi ànd ak waa régie ñu def ci ay plateau yu am solo pour wane leen ne nag Promo Média ndey ji seex la njaaxaanañ lay tëddee incha allah fépp fi nga xam ne kaddu diine nga fa incha allah boo leen woote ci numéro boobu ci suuf di ngeen jot Omar wala ngeen jot kenn ci waa kër gi nga xam ne bu ngeen nekkee da ngeen fa soxla waa Al Minbar dinañ fa ñëw incha allah jël image yi jël kaddu l'islam ba fa am del enseignement bi nga xam ne moo fa am jox ko mbokk ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci à travers YouTube bi incha allah ñàkkul ni tamit Al Minbar Promo Média ñàkkul li ngeen ko ñàkkul yàggatul dara di ngeen ko mën a suivre ci seen télé yi nga xam ne di ngeen ko mën a seetal seen télévision direct incha allah xam naa gaa yaa ngi ci liggéey bu baax a baax parce que ñàkkul ñu bëri ñu ngi ñuy interpréter ñu ngi ñuy laaj di ñu wax ne seen télé bi moom kañ lay wàcc ba ñun ñu koy mën a jot ci comme yeneen télé yi incha allah ñàkkul loolu mooy wane ne
ñoom ñu ngi koy suivre ci YouTube bi di suivre leçon yi fay jaar yëpp incha allah mu nekk ay njëriñ ñàkkul directeur mu ngi déglu kàddu yooyu incha allah kon balaa ñoo gën a guddal incha allah ñu demaat fële ca Signe Darou Salam de ànd ceeg suñu équipe bi ñu fa àndaloon ci njàppandalu Oustaz Babacar Ngom mi nga xam ne instant yi mu ngi suivre en direct ci YouTube bi incha allah Ibrahima ñu ngi gis commentaire bi muy directeur ñi nga xam ne ñoo fa teewaloon Awlul Mubashir muy direct bi mu ngi def commentaire bu am solo di ñaan yu am solo ñaan yàlla yal na jëmale kër gi kanam yàlla fay waa kër gi yiw incha allah Ibrahima ñu bokk ko ñu sant leen bu baax a baax yéen tamit ak njàppandal bi kon kàddu yu mujj yi Ibrahima boobu moo ko yëkkati incha allah mu ànd ak xéewal yi nga xam ne joxe nañ ko fa ñu dem xooli loolu ñëwaat balaa ñoo yëkkati jotaay bi incha allah. واجمع كلمتنا ووحد صفنا وانصرنا على incha allah loolu dem boo xamante ne tamit lépp ñu rek lay waxal lépp tamit ci jamono la mu nekk dem boo xamante ne tamit dafay may jaam bi di liggéey lépp li nga xamante ne man wax na ko mu nekkoon ci moom loolu mu war a bàyyi lépp loo xamante ne tamit nit ki defoon na ko mu jiitu ko doon loo xamante ne dafay jiitu yàlla suñu borom wala mu jiitu ko wala jéggal li nga xamante ne moom la seet mu mel noonu donc loolu tamit ñu ci sax ci tas bi ndax fàttali dafa war koo xamante ne ginnaaw loolu nga dañ fee ñëw ci pour représenté li nga xamante ne mooy jamono yi Awlul Mubashir nekk Farawo Dias ñu ñëwoon teew fekkee li nga xamante ne lañ di def liggéey bi ñu ñëpp ñëw ko comme ni ñu ko waxee ñu yéen a jàpp ci diine bu baax a baax ñu nekk ci ginnaaw rek jéem a tàggatal li nga xamante ne mooy soxla yi jéem a tàggatal li nga xamante ne mooy jëfukaay yi incha allah rabbi nit ku ci ne rek bu soobee yàlla ñu taxawlu fexe ko li nga xamante ne loolu la dëkk bi bëgg wala li nga xamante ne mooy jënd askan اللهم أعنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا واهدنا ويسر الهدى إلينا. waaw kàddu yaa ngi noonu jóge woon ci représentant bi nga xam ne mooy Awlul Mubashir mooy aide direct ñi nga xam ne yebaloon nañ ko foofu ca Sindia ñoom instant ñu ci terrain bi di def liggéey yu am solo ñi nga xam ñu leen woon ni ñoo gën a ndaw ñi nga xam ne ñu ngi koy def te yàlla ak islam tax leen a jóg yàlla ak ndimbal mbokk jullit yi tax leen a jóg jàppale ci li ñuy wax taawunu alal birri wa taqwa la ñuy njëkkee incha allah ci wàllu enseignement ñu ngi ciy def lu am solo ci côté jas foofu ci wàllu social tamit ñu ngi ciy def yu am solo ñi nga xam ne ñu ngi koy def waa Awlul Mubashir boobu basé wu fële ca Qatar incha allah kon yéen a ngi gis image yooyu am naa régie buñ ko mën a indiwaat ñu xool kii yooyu image yooyu ngeen gis ñi nga xam ne ñoom ñu ngi ko doon jël di ko jox suñu mbokk yi nekk foofu mu nekk li nga xam ne puukare taxul woon ñu def ko parce que ñoom ñun bu ñuy ñëw sax dañ leen a bett pour won leen ne ñoom li ñuy def donte bëgg nañ nit ñi gis ko waaye defuñu ko ngir puukare woo ngir defuñu ko ngir leneen dañ ko def te yàlla tax te nit tamit foo bàyyi kàddu l'islam itam war nga wone tamit islam moo njëkk a def lu ñu tuddee solidarité islam moo njëkk santaane ñu nit bu tanee mbokk jullitam dara mu jàppale ko ci loolu bañ cee gis boppam mbaaye mu gis ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala boo xoolee l'islam sax nit buy dugg ci l'islam dañ lay njëkk a defal ginnaaw tuub bi dañ lay jox lu ñu tuddee lu ñu al muallafatu qulubuhum ñi nga xam ne leneen di jox benn genre cadeau mën nañ ko tuddee noonu pour wan leen ne soyez les bienvenus wan leen ne fi ngeen jógee fi ngeen ñëw diine bokkoo la diine séddoo la diine jàppalante la diine dimbalante la kon yii buñ koy def itam dafa nekk li nga xam ne defuñu ko ngir wone ne ñoom dañuy puukari wala dañuy def leneen mais dañ ko def te yàlla tax xëy na jamono toll foo xam ne média yi dinañ jël yu bëri di ko wane mais ña koy def la nekk seen xol buñ la koy wax bu ñu sañoon fañ koy def kenn du ko fekkee mais dafa nekk li nga xam ne yii buñ koy wane keneen bu amee yéene tamit mën na def loolu parce que
dañu wane ne boo nekk ci dëkk bi nga xam ne ndimbal bëriwu fa sooy def ndimbal wane ko xëy na mën ngaa jot xolu nit ba mu xool ci yow di dimbalaate te yàlla tax kon loolu dafay nekk yu am solo mu nekk yi nga xam ne jëlee nañ ko fële ca Sindia mu nekk ay image yu rafet ay kàddu yu rafet itam nee naa li ñu gënoon a amal njariñ mooy enseignement ba fa jógee ne Oustaz Souleymane Pouye joxe na ko dañ ci ñëwaat suñu yeneen plateau bu soobee yàlla jox leen image yi jox leen enseignement yu am doole ya fa jaar muy côté waajur naka lay toppatoo doomam ba du ko rëccu parce que yowmal xiyaam bi yàlla di wax naan waqifuhum innahum mas'ulun ñee di dem di dugg àjjana de nañ leen téewaat parce que seen dossier leerul nañ leen indiwaat parce que am na loo xam ne tâche na ci seen dossier yi foog ñu xoolaat ko parce que teguñu woon seen doom yi ci yoon bi jub jàngaluñ leen yaraluñ leen loolu moom la Oustaz Souleymane Pouye doon jàngale beneen bi tamit ñu xam ne yàlla suñu borom lu ñu def rek mu ngi jàkkaarloog ñun parce que moom dara ëmp ko loolu moom teru sax ñu ciy jaaraat ñëpp a ko xam kon ku nekk la ngay def itam na nga xam ne yàlla mu la tiim soo ci jubloo yiw yàlla xam na soo juddoo leneen itam yàlla xam na ñu jara bàyyi xel surtout jamono ji ñu ne am na ñu soxla ndimbal bu baax a baax à travers ci Promo Média ci ay émission Al Minbar ñu wax ne képp ki nga xam ne itam am na loo dimbale njaboot ji am na loo dimbale ñi nga xam ne yaa leen tane parce que ku nekk am na koo tane yow li ngay xeeb moom nga am lu ndaw am na ki nga xam ne su ko amoon sante ko yàlla kon loolu bu ko xeeb la nga yëkkat di ko jox da lay yokk rek du la wàññi bu nekk li nga xam ne lu jar a bàyyi xel bu baax a baax ñu gërëm Mouhamad bi nga xam ne taaloon na motom ànd ak caméraman ñëw ba Sindia jël image yooyu ànd ak Oustaz Babacar Ngom mi nga xam ne moo ñu fa dalal itam ak waa Amnul Mubashir ñi nga xam ne ñoom lañ ñoo waraloon bés bi ñu ñëw jël yi nga xam ne moom lañ fa jël ñun ñoo leen ko dig incha allah conférence bi nga xam ne Oustaz Souleymane Pouye def na ko kaddu yi nga xam ne Oustaz Babacar Ngom yëkkati na ko ak yi nga xam ne al muqaddam Thierno Aliou Sow yëkkati na ko moom mu ne Abdoulaye Sow yëkkati na ko dañ ci ñëwaat gën leen a jox image yi gën leen a jox enseignement parce que loolu moo ci ëpp solo yi ngeen di gis yëpp xëy na am na solo mais enseignement ba fa jógee parce que Al Minbar fu mu dem rek kaddu l'islam moo ko fa yóbbu Al Minbar fu mu dem rek jàngale moo ko fa yóbbu ngir nit ñi jëriñu parce que dool nañ ci jamono ji nga xam ne média yi dañoo war di jàngale rawatina jamono ju lënt bi nga xam ne toll nañ fi yàq yu bëri na agression yu bëri na yu bëri na kon média yi am nañ rôle bu am solo bi nga xam ne war nañ ko jouer ci jox borom xam-xam yi kàddu ñu wax ak njaboot ji wax ak nit ñi ñu mën a delluwaat seen sago xam ne nit ki la muy wut fekk yàlla bindu ko ci jëwam du ko am kon jarta yàkkamti jarta foqati jarta jaay sa ngor kon yooyu itam Al Minbar mu ngi ciy dox lu am solo Promo Média mu ngi ciy dox lu am solo chaque jour ma ne la fii yëpp en promo lay doon incha allah ci Promo Média boo bëggee xam lan lañ jële woon Sindia ci dara ban la caa raw dañuy toppaat ci beneen ajjuma incha allah wala beneen alxames ci Promo Média ci Al Minbar boole ñu toppee rek seen njëriñ ngeen topp incha allah ñu gërëmaat bu baax a baax sama mbokk Sadibou Ba Oustaz Abdou Aziz Niang ñi nga xam ne ñooy jàppale ba yëpp mën na jaar yoon ki nga xam ne tamit kenn du ko gis te lu jag moo ko jagal muy Seydina Omar ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ku disponible incha allah mu ngi doon tawat yàlla na yàlla saafara bu baax a baax Seydina Omar xam naa ne yàlla ak bëgg émission bi jàll rek moo tax mu ne tane na mais boo xoolee rek xam ne yaram bi xaw naa sutante yal na yàlla saafara yal na yàlla fëgg sa bopp ba nga yëkku incha allah xam naa doo ko rëccu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen ajjuma beneen Al Minbar incha allah ci Promo Média asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا اللهم ألف بين قلوبنا واجمع كلمتنا ووحد صفنا وانصرنا على من عادانا اللهم أعنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا واهدنا ويسر الهدى إلينا اللهم من تكبروا وتجبروا علينا نجعلك اللهم في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم حسبنا الله ونعم الوكيل وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه
وصحبه الطيبين الطاهرين. إلهنا ومولانا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. اللهم ألف بين قلوبنا واجمع كلمتنا ووحد صفنا وانصرنا على